أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokku Gora Samb ñu ñëw fas yéene àndaat ak yéen ci kàttanu yàlla ak mbaaxu yàlla ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànde semaine bu nekk tey mbokk yi di nekk sunu juróom fukkeelu daje ak ñeent ñuy dooreet ci juróom fukkeelu xët gi ak benn kon leçon 54 page 51 incha allah fa la ñuy doore ca kaw boroom Laxdari nee na ba tey mi ngi ci masail yi nga xam ne dafay gaar aji julli ji nu muy def ak moom nee na wa man naadaahu képp koo xam ne daf koo woo ahadun kenn fa qaala mu wax lahu ñeel ka ko woo ni subhaanallah waaw am Ali day julli rek am ku ñëw taxaw ci bunt bi ni Ali mu ne subhaanallah waaw wan ko ni dama laa mënta wuyu maa ngi ci biir julli waaw tudd sellug borom bi tabaraka wa taala subhanallah nee na kuriha sibeef na lamu def lu ñu sibla maanaam bañoon gaa def moo gën dañ koon bu ko def waaye def gam ko def nag taxul julleem yàqu moo tax mu ne wa saxaat wér na salaatu julleem ga julli ga wér na dara nekku ca mu ni waman waqafa képp ku gag taxaw mooy dafa gag jàng ba bu yàgg mënatula dem fil qiraati cim njàngam ci biir julli dafa gag waaw ndeysaan dafa tari masalan suratul qaria ni alqariatu ma alqaria wa ma adraka ma alqaria mënatula dem waaw yawma yakunu nnaasu kalfarashil mabhuus mënu koo wax kon mooy gag kon gag na waaw gag na walam yaftax te ubbiwul maanaam gàggantiwul alayhi waral ko ahadun kenn ñi topp ci gannaawam moom imaam la waaye ñi topp ci gannaawam kenn gàggantiw ko xam nga li nga xam ne mooy la leen waroon mooy ñu tegal ko ca yawma yakunu nnaasu kal farashil mabhuus ba mu mën a am fu mu teg tànkam continuer yi ñuy wax ñu puus ko waaye nag ñoom ñëpp ñu ne ci yàlla kenn gàggantiw ko walam yaftax alayhi ahadun te kenn gàggantiw ko léegi kay tarakana bàyyi tilkal aayata boobale aaya mi ngi waroon a wax yawma yakunu nnaasu kal farashil mabhuus mënu koo wax na wax wa takunul jibaalu kal ihnil manfuus na jàng alquran ja continue waaw bàyyi fa loola waaw ñoo joxe misaal ci suratul qaari'a rek waaye beneen saar bu mu mën a doon mu demee noonu tem mën a def loolu te mën a jël mu man faa bàyyi lu jafe la nag xam naa ko gag ci aaya moom du yomb lool nga jël aaya bi nga gage di jàng ba ca kanamam waaye su ko manit mu def ko lool la wax waaw kay mu ngi noonu moo tax muy wax ne moom waqafa képp koo xam ne dafa gag dafa taxaw fil qiraati ci njàngam wala bi yaftax te gàggantiwul ubbiwul maanaam gàggantiwul alayhi waral ko ahadun kenn tarakana bàyyi tilkal aayata boobale aaya ba muy jàng te ba mu toll te mënu koo jàng naka fa bàyyi nu muy def mu ni wa qaraa mu jàng ma baadaha aaya ba maanaam la nekk ca gannaaw aaya booba aaya ba ca kanamam te mooy comme li ñuy wax na jël aaya boobu jàng ba ca kanamam léegi nag fa in taadarat ndem gàntal na
alayhi waral ko maanaam aaya ba ca toppit mënu ko waaw mooy li ma doon wax ni lu yomb la foofu aaya bi mu toll mënu koo wax ba ca topp mënu koo wax waaw nee na bismillahi arrahmani rahim tari fatiha ba mu jeex mu ne alqaria ma alqaria wa ma adraka ma alqaria mënatu la jàll yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus jimsër mënu koo wax wa takunu jibal kal ayn manfuus ja nga xam ne bu jëlee fa lay dali mënu koo wax bu boobaa nag mbokk yi raka na rukon waaw rukon de jot na rukon jot na ci moom loolu fii lépp moo ko dal daf dañuy wax ne tànk du tëye tàllal tëye bank tëye dagg waaw nee nañ ab tànk bu mënta tàllal mënta bank mënees na koo dagg moom nga du të te mooy aaye bi mënoo koo jàng mënoo jàng aaye ba ca topp moom mën nga ko faa bàyyi xanaa kon bàyyi fa aaye yem moom kooku ñëpp mën nañ ko daal di rukon moo tax mu ne fa in ta'addara ndem gàntal na ali waral ko raka léegi na rukon waaye nag wala yanzuru bu muy xool nag mushafan kaamil jërul na ngay xëcc ab kaamil di tijji di xool waaw kaamil waaw bu muy tijji kaamil di xool jërul muy tijji kaamil di xool mushafan bu muy xëcc kaamil di xool bayna yadayhi maanaam ci kanamam rek bu muy jël bu mu xëcc kaamil ci kanamam di tijji waaw da duñ ni diggante ñaari loxoom waaye lim ci jublu rek mooy xëcc kaamil ndax kaamil ab ay loxo koy xëcc waaw teg ko ci kanamam tijji di xool loola bu mu ko ca fekk wala lu dul kaamil sax lu mel la an yakuna lu dul ni dafa nekk gag ba fil fatihati di am ci fatiha waaw gag bi bu dee ci fatiha la moom par force daf koy xool par force daf koy xool bu dee gag bi ci fatiha la nekk daf koy xool de waaw daf koy xool gag bi ci biir fatiha la nekk waaw faaw moom fatiha ba mat waaw moom fala budda mënta ñàkk min kamaliha ci matal fatiha boobu faaw mu fekk mu fexe ba jàng fatiha ba mat bi mushafin benn mu xëcc kaamil xool ko ca aw xayrihi wala lu dul kaamil aw xayrihi bañ koy jàng am na benn mbokk mu daan wax ni saan aw xayrihi mooy lan waaw alxuraan bu nekkul ci kaamil fan lay nekk mi ngi noonu léegi nag xanaa aw xayrihi firi ne boppam comme li ñu wax léegi téléphone yeeg yëpp ñanga ca mi ngi noonu moo tax muy wax ne bu fekkente ni fatiha la na fexe ba matal fatiha bi ak nu ko mën a matale moo xam dafay xaj ci kaamil mottali ko ca wala téléphone wala lu mën a doon na fexe ba kaamil ba fatiha ba mat waaw moo tax mag ñi daan lépp di wax ne xaj romb julli yàqu waaw xaj romb julli yàqu ñu ne loolu mooy lan waa ji dafa jël benn der mu bind ci fatiha mokkalu ko mu bind fatiha teg ko ci kanamam buy julli rek dafay jàkkaarloog fatiha ji mën na koo liir waaye nag mënu koo tari xam ne bu liiree ba mu jeex mu teg ci saaram daal di rukon waaye fa muy liire fatiha ba rek benn xaj daal di romb daal di fukk der ba dem loolu la ñuy tuddee ni xaj romb julli yàqu waaw man ñi dañoo mën a jàngale moo ne am na beneen cax bu ci ndonga daara yi di cax itam waaw wax ne kàddu gi nga xam ne li nga xam ne boo ko waxee waaw ñàkk sa soxna fasewu waaw te boo ko waxul sa julli yàqu gan kàddu la waaw dañuy wax ne ki nga xam ne dafa aj soxnaam waaw ajal ko fase waaw te su ma waxatee diw su ma ko waxatee dara loolu mooy fase naa ko su ma ko waxatee dara rek fase naa ko waaw yàlla dogal diw mooma ñoom ñaar ñu daje ci àll
julli jot ñu taxaw di julli te diw mooma jiite ko waaw diw mooma jiite ko amru moom doon wax amru jiite Zayd moo waxoon loolu waaw amru di jàng faatiha ak gat te Zayd nee na woon su ma ko waxatee dara sama soxna fasewu na waaw Zayd léegi bu gàggantee amur ci biir faatiha ñàkk soxnaam ndax wax naa ak moom am na lu mu ko wax te mooy da koo sa faatiha waaw am na lu mu ko wax mooy da koo sa faatiha te su nee cell bañ ko gàgganti julli goowul faatiha bu boobaa seen julli yàqu mi ngi noonu moo tax muy wax ne illa an yakuna fi lfatihati fala budda min kamaliha bi mushafin ci benn ci kaamil aw xeyrihi wala leneen lu dul kaamil tey nag mu ne fa in taraka ndem dafa bàyyi nag aayatan ab aaya minha ci fatiha am dangaa jàng fatiha bàyyi ci benn aaya comme niñ ko xame suratul fatiha mi ngi nekk juróom-ñaari aaya nga jàng yow juróom-benn ya waaw jàng juróom-benn ya bismillahi arrahmani irrahim te ñay commencé bismillahi arrahmani irrahim ne alhamdulillahi rabbil alamin jël arrahmani irrahim jàng maliki yawmi ddin wala nga jël maliki yawmi ddin jàng iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wala ci ñuy jàng maliki yawmi ddin waaw waaye na ko boroom xam-xam ba waxe woon rek kullu malikin malik walaysa kullu malikin malik waaw malik joo gis malik la waaye du malik joo gis nag muy malik ñi dañuy jàng maliki ñi di jàng maliki mi ngi noonu kon fatiha mu jël ca ab aaya waaw kon bu boobaa sajada qabla salaam loolu nag mën nañ ko sujjootal qabla salaam moom yàqul julli ga waaw dañ koy sujjootal qabla salaam waaye wa in kaana bu nekkee nag ak kasara di gën a bari nag benn aaya ñaari aaya la jëm ñett waaw kon batalat yàqu na salaatu julleem sëñ bi ni wa man fataxa képp ku gàgganti ala xeyri imaamihi ci gudul imaamam batalat yàqu na salaatuhu julleem dañuy julli nekk ñaari mbooloo dañuy julli nekk ñaari mbooloo mbooloo mi amru jiite leen mbooloo mi Zayd jiite leen te maanaam Saalix mi ngi topp ci gannaaw Zayd ñu jàng ba maanaam Zayd jàng ba ci biir mu gàgg waaw waaye Ali ma nga xam ne moom ci amru la toppoon gàgganti Zayd déedéet dafa waroon a bàyyi Saalix mi topp ci gannaawam gàgganti ko waaye Ali mële ca gannaaw amru warul gàgganti Zayd mi ngi noonu moo tax muy wax ne kon wa man fataxa képp ku gàgganti maanaam ku ubbi gàgganti ala xeyri imaamihi ci keneen ku dul imaamam batalat yàqu na salaatu julleem waaw kon kenn du gàgganti ku dul sa imaam waaw ki nga xamante ni yaa ngi topp ci moom bu gàggee gàgganti ko waaye ka nga topp ci moom nag bu gàggee bu ko gàgganti mbokk yi ñu tegandi foofu suñu baaraam incha allah ba dellu si yàlla na borom bi tabaraka taala defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp noonu yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam ñàkk fasaa lay doon ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu woon lu mën a am ci yooyu ñun moom in uriidu illal mastata'tu ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh